ziar Babacar ñu ngi gis ne jóge bu yàggul sa journée bu yàggul nga fi ñëw gis ne yaa ngi waajal beneen journée ñu ngi koy gis fan yi mu jóg ci ay enregistrement ak fépp fu mu toll waaw Babacar muy deuxième journée bu ci wax première fois comme le 31 bi ñu tabaskee ba pare commencé ci njëkk waaw mu nekk journée boo xamante ni bu waaj bu journée des espoirs boole ci ay bëri espoir yu ay bëri yoo xamante ni lamb am seen yaakaar mooy ki nga xamante ni mooy Siteu bu Jàmbagat ak ki nga xam ne mooy doomu jàmm bu Caaroy ñu ñëw combat spécial bi doxal ki nga xam ne mooy Armé Dieye bu Gël ko Sow moom lañ jël boole ko ak Pape Diagne bu Parcelles jël combat beneen bi ci topp doxal ki nga xam ne mooy ndigal bu Grand Médine di ndigal numéro 2 boole ko ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu am na Kër Massar jël aussi Fils de Dégol boole ko ak Pape Diagne bu écurie Fass Benno jël aussi ki nga xamante ni tey mooy Boy Diaw mooy Boy Pikine boole ko ak ki nga xam ne mooy Papa Gaynde bu écurie Thiaroye waaw jël aussi booy bi nga xamante ni tey moo nekk HLM bu numéro 2 tali waaw xam ne bëgg dem ñu ko journée bi waaw moom lañ jël boole ko Adama moom numéro 2 waaw boole ci aussi ay yeneen espoir boole ci ay boy yoo xamante ni ay boy yu am mbooloo lañ ay boy yoo xamante ni tey lamb daf leen di xaar vraiment mu nekk journée des espoirs koy waaj vraiment di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ci ak jàmm ñu ma seen ñëw di boole waat ki nga xam ne mooy Polika bu fort day un mooy 10 nga xam ne bu may suñu troisième édition vraiment ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm muy journée boo xam daal Babacar ñu ngi woo ak lamb yëpp di ñaan ñëpp jàpp comme li ñuy wax rek ñun ci lamb lañ bokk te képp ku mu sa xew la rek accompagné la muy promoteur bu mag ba ci suuf ndax fay mën naa wax ne fii moom fu toll nañ ci lamb promoteur yi fi nekk yëpp sama kanam lañ jugee lamb te ku ci nekk boo amee bés jàppale nañ la kon ñuy ñaan benn position production bi ñu leen ciy tàllal loxo di leen ñaan ñu accompagné ñu ñaan yàlla defal ñu jàmm waaw njëriñ la parce que ay coup daa koy tabax yaakaar naa njëriñ la bu ñu boo xam daal dina am ay innovation nag comme ni ñu ko yàgg a defee boo xoolee barki démb diggante ki nga xam ne mooy booy mënoon booyloo yaakaar naa keroog bu ñëwee stade bi gis nga ni stade bi am na xar kanam bu bees te bii aussi ñu ngi ciy liggéey pour wàcc ay innovation yu am am solo moo tax daal fépp ci ñëw di nga mën di lamb ñu ñaan yàlla suñu borom yóbbu ci ak jàmm remercier yow nag sa tournée la parce que yow wala les frères nekkatul diggante journaliste ak promoteur te ku mel ni tamit sunu xarit nga xamante ne mooy Habib Diop moom mel ni moom aussi maa koy tàllal loxo di ko wax ko di ñaan bépp koo xamante ne parce que man li may wax rek maanaam lamb di nga am comme bi boo taxaw boo xam ni maanaam ku nekk rek boo amee bés boo ko xaar sax nga woo ko parce que ñun plateau bu dul plateau fi ne toog nañ te bu ñuy dem duñu xaar dara bés boo xamante ne jot na rek képp koo xam ne invité nga ñu ñëw nañ ci teew bu ñu la laaj transport bu ñu la laaj déplacement amul benn plateau dama doon wax ne micro canal rek laa waxul te yaakaar naa keroog bi ñu présenté Modou Lo ak Sa Thiès Sa Thiès ak Modou Lo keroog tey naa micro canal kon man yaakaar naa gëjal naa kon yaakaar naa ni mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk may woo ñëpp presque ñëpp ñëpp jàpp teg seen loxo parce que programme production li may wax rek initiative bi du woon tëgg lamb mais dafa am ay mbër yoo xam ne dañuy sollicité ci combat vraiment chaque jour day ñaan combat ñu woo promoteur yi loolu moo tax man ak sama frère Abdou Salam ñu ne nañ ñëw dugal suñu loxo ci suñu partenaire suñu frère Modou Ndiaye aussi dugal ko loxo loolu moo waral structure bi yow leen mën ci promoteur loolu moo waral tey jii am lii am di woo ñëpp ñëw jàpp di ñaan suñu borom defal ci jàmm di ñaanal promoteur yëpp moo ko tëgg rek yàlla lu yàlla borom may ndam incha allah ziar naa la. waaw delloo ziar gaay. maa leen jox. waaw doo bokk bilaay. sa doom day moo organisé. waaw bilaay mi naa. waaw mooy loolu ba Serigne Baba ñëw jàppale ko ci bis bi rek. waaw mooy loolu. waaw bilaay. mais noo gisee bis bi tey. waaw bis bi waaye sant yàlla rek alhamdulilah. waaw bu woon na kii trop mais sant yàlla waaw loolu la ñuy wax à chaque fois quoi. waaw maintenant moom mooy loolu jàmbaar na xam nga. waaw di ko wax mu gën a jàpp rek aduna moom nii la rek waaw xam nga. waaw day baax incha allah. mooy loolu ñu ngi si ginnaaw muy neex muy métti muy neex quoi ñu ngi si ginnaaw. mooy loolu. mais grand combat bi yàqu. waaw sant yàlla rek. waaw maa ne la yàlla moo ko bëggee woon rek. waaw di si ànd ak jëm quoi. waaw yàlla na inna laa xam saa bi maa ngi aju ñun kër yi quoi. ñun muñ nekk nañ dañuy muñ nekk. te xam ne li ma gënoon ci ñun quoi. waaw bilaahi. mais bu ngeen paree fii yéen a ngi waaj yeneen journée ren. waaw incha allah yow lépp mën a nekk quoi. waaw mooy loolu. yàlla baax na yow mooy loolu ñun. waaw si kaw si kanam rek. à chaque fois dañuy xool yoo xamante ne moom la ñu gën a évoluer. waaw mooy loolu. mais loo wax si médaille. waaw médaille moom mooy loolu yow médaille aw ma si moom jàmbaar la xam nga. waaw moom gars yi mooy loolu waaw sama mag la mën naa leen mooy loolu. jàppale na ma quoi. xam nga rek mooy loolu bu ma demee nag waaw ñëpp xam ma si yenn yi nii dama gën a am moom la quoi.
waaw di la sant bu wér di ñaanal yàlla yal na ko yàlla sutura yal na ko yàlla taxaw rek waaye mooy loolu jàmbaar la. dafa am lu ñu la xamee tey identité bu ñu la xamee. waaw loolu laa bëgg nga may wax. waaw mooy loolu gars yi jaww yi rek. am jàmm am CFA ah. waaw loolu la demee départ na ah. waaw ak ban télé la sax. Keneen TV. beneen TV. keneen TV kese la ñuy topp ah. waaw yow si jàmm ji rek. waaw man jàmm. mooy loolu rajo. kontaan naa. waaw bi laa. jaajëf. jaajëf. ziar bu baax. na nga waar yi. wax dëgg daal ñu si jàll bu baax. waaw. andi gine bu mag. gine bu mun ko baar. waaw. donc nag booy nag booy ñoo ñu bëre nag. yan booy. booy bi wax seen tur la may ko te ñoo ñu bëre. lu tax booy wax seen tur. du ma wax seen tur booy mel naa yi. ak booy karaay may la ñoo ñu bëre. mais booy yëpp mu ngi bëre kàttan bi la ñoo ñu bëre bu dee faral da ngay wax nga kàttan bi la ñoo ñu bëre. jaadu bi yow. kàttan bi la ñoo ñu bëre. ñeme woo lool. doo ne woon jaar bi moo fi ñu teewoon léegi nii daal ñuy bëre. ñeme woo lool. du mën a moom parce que yàlla du mën a boole yëpp. yàlla ko mën a ñoom seen mag waa seen papa laa bul bëre. kan mooy seen papa. du ma tudd du ma may kot. waaw daal bëree di bëre waaw kuy bëree nii nii kan. kan mooy daal bëree nii. waaw du ma wax seen tudd may kot. non ñeme woo bëre bi. te wóolu ma la. jaajëfal bu ñëw léegi nii di ma wëññi bëre. léegi parce que Serigne Touba maa ngi ñëw léegi nii bëre. muy fee dama jëw bu dee perte maa moom. jaajëfal bi jaajëfal muy fee dama jëw fan la nekk. muy bëre. waaw bëre waaw. yoo xam ne dañu bëre waaw. ñu dem. waaw wala ma dem jëli ko rek. dama jël ma ñëw. maa ngi dem ñëw.